bu fekkee ni yow tamit rallonge buy maas dafa la sonal seetaanal vidéo bi, man nan lay def ba sama rallonge duñu maas? Bon, trou yii nii ngay gis, 4 trou yii nii, bu fekkee ni à chaque fois booy branché par exemple ordinateur, bu la neexee nga dugal fii tey, tey nga dugal fii, suba nga dugal fii, day dem ba yii dañuy écarté wu ci biir weñ yi. Su ko defee boo dugalee bii day yëmbax, su yëmbaxee day maas. Ñi nga xamante ni yàgg nañu tijji rallonge, dinañ seetlu buñ tijjee rallonge yii nii, da ngay gis weñ yi day écarté wu, da ngay defaat nii keppaat ko tuuti rek. Léegi soo keppee weñ yi, soo leen keppaatee da ngay gis boo dugalee bii day normal. Léegi lan mooy solution bi? Li ma leen di conseiller mooy bu dee par exemple prise bu mel ni nga am pour ordinateur wala n'importe quel matériel, da ngay cibler benn prise, toujours foofu nga koy branché, toujours foofu nga koy branché, comme ça yeneen yi dañuy libre, yeneen yi nga réservé ko pour ay prise yu ndaw yii nii quoi. Léegi par exemple man dama naan bii nii mën naa jël fii ma marqué ko en rouge, ma def ci benn croix, ma ni par exemple ordinateur moom toujours fii rek laa koy branché, toujours fii kese laa koy branché, duma ko branché fii, duma ko branché fii, duma ko branché fii, parce que dama yi dafa dijji quoi. Wala boog bu la neexee tam mën nga utiliser rallonge yi li mooy ñaaw ngeen mu rafet ba rek, genre rallonge yi nii moom mën na dem 10 ans. Okay.